a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim. xaste fi xew ak i fen kuy mer di wax sa ayib suy bég di wax lu la saf loo xam ne lii gëmu ko. ku bég ci yow ñi la yaa gën ñëpp saa bu meree ci yow ni ñëpp la gën wax say ayib wane ko. doo daw ba raw ci merum nit mbaa nga jot ngërëmam moo tax defal li nga mën yow loo mënul bàyyi ko. li xew ci ji jamono bon mat na fukki yëf ak yenent yàlla nanu mooy déglul ma nettali ko. rëy ak kañaan ak doggug mbokk ak di xas ku la gën fopp ak di yeb ku la mën ak jëw nit ak ber ko. ak leb ta doo xama fay ak fecc wëllëre ak wayaani seex ak ku am aslëf nga dem gane ko. ak bëgg àddina ak sàggan ci laaxira nag ak fàtte yàlla mu rëy mi mat di fàttaliku. li tax ña baaxoon a baaxit mën na fukki yëf ak juróom ak uslaf xarit ndax yàlla séddinu ko. muñ ak ngor ak diine ak fay bor balaa faye jot ak sàmm wëllëre ak nax nit ba xettali ko. ak suufe ak wax ca suuf ak doylu ak bañ a xir ak toppatoo ndigal ak farloo ko feddali ko. ak wàcc lépp lu bon ak sax ca lépp lu jub dalal di def mbaa nga fab say mbir te jébali ko. ku mën te def am njariñ koo xam ne lottu na it te fab mbiram joxe ŋàññam rot ñu dimbali ko. yow boo amee sa saxaaru bopp war ca te dem njagam amoo ko joxe la si lëf te néggandiku. murit ni cas ay mbiram jox sa nga may la ko war du lépp luy war sëriñ war am murit nga ja ko. amaana ngay gis lu war cib sang wàcc laram amaana ngay gis lu war kii it te kee waru ko. ku nekk ak la ko war bul def lu dul la la war bur wàcc it la la war kuy wàcc ndam jafe ko. ku nekk ak la ko war bul def lu dul la la war bul wàcc it la la war kuy wàcc ndam jafe ko. fonk murit daa la war bépp murit te fexe leeral digganteem ak sangam mu yeggale ko. gëmal te muñ joxe biir ak biti jébbalu yow sëriñ bi dàkkul na mbooleem luy teree bàyyi ko. allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim.